Bismillahirrahmanirrahim. Ya barru ya latif ya muxaafi ya man lahu amru wa ya shafi. Barke Serigne Touba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay mu diine. Dinaa ko ziare te ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool balay sax ñu ngi koy ziare mboolem affaire mu yëpp ak taal bi xarit sot am jàmm yëpp. Di ziare Serigne Modou Mbène Fall ak général bi Baye Fall moom fi teewaay Maam Cheikh Ibrahima Fall ko ñaan Fall ngeen wér fi lool ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall di siyaar mboolem taalibe jullit di sant bu baax a baax kay. ñu dalal ndaanaan am solo tu ñëw fii nga xamante ni mooy Gunaas di jàmbaari waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall di waa kër si Assane Fall na Kawsara di jàmbaari Cheikh Ibrahima ñu dalal sëñ Jili Fall bu baax ñu xam ne si ndontum Cheikh Ibrahima Fall ak waa Touré Vision TV kon sëñ Jili asalaamaaleykum wa rahmatulah si émission ndontum Maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Jili Fall. sëñ Saliou waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar mboolem boo xam ne jamono ji yaa ngi nuy bàyyi xel maa ngi bàyyi xel jotaay bi ak foo mën a nekk ci àdduna di la ziar yow sëñ Saliou ak équipe bi nga àndal yëpp di ziar suñu waajur wi toog di ziar mboolem ñi nekk ci jotaay bi yëpp rek di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo gi ni jàkkaarloo ak yéen bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Jili Fall ndeysaan si émission ndontum Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou Zikroulah fii si ndontum Maam Cheikh Ibrahima Fall si talaatay Sidi Ibrahima Fall nga xamante ni turu yàlla ak xasida ak li nga xamante ni mooy jëmmal jàngkat yi nga xamante ni ñoo nekk fii si diwaanu Ndakaaru di màggal li nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima waaye nag seen génn seen dal di Maam Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Jili Fall kan mooy Serigne Jili Fall Zikroulah. waaw sëñ Jili Fall de as ndonga la su xew waaw soo xam ne moo ngi juddoo fii Ndakaaru Njaay juddoo ci Pikine Thiaroye waaw foofu la ñu juddoo waaye nag biñ fi nee ba am juróom-benni at la ñu sunu waajur yi jël boole nu man ak Cheikh Abdoulaye mi nga xam sama mag la boole ñun ñaar jox ñu sëñ Amdi Yaasin Fall sëñ Amdi Yaasin moo nu yar daanaka daara ja def nañ fa fukki at ak ñaar waaw mu yar ñu tarbiya ñu jàngal nu alxuraan jàngal nu xasida jàngal nu tudd yàlla waaw jàngal nu it ab liggéey. waaw nga xam ne daara ji maam moom bari na ay magam ak rakam yoo xam dañ daan naan moom daal spécial la ci biir Baye Fall sëñ Amdi Yaasin ngir ab liggéeyam bu rëy ak bu rafet waaw yàlla dogal nag muñ fa nekkee ba sëñ bi yeewi nu it maanaam suñ borom dimbali nu comme lii ñu nekk yi nga xam ne mooy njàng mu xasida meeg turu yàlla wi xam ne ca daara ja lañ ko dooree yàlla suñ borom suturaal ñu jugee fay ñëwee suñ borom kàttanoon waaye bi ñëwee suñu waajur wi nag maanaam jàppale nu bu baax a baax a baax maynu maanaam benn yoon ñu ne ci lu ñu war ta nekk dëgg yàlla soññ ci bu baax a baax a baax depuis booba tey nag yàlla dogal ñu nekk ci mu ànd ak ñun nga xam ne fépp fu ñu mën di nekk rek mu suñ ginnaaw duñu ñaanal ba pare duñu xelal duñu soññ bu baax a baax ñu sàkk suñu borom gën ko fee yàggal bu baax a baax a baax a baax waaw Fall. ndeysaan jërëjëf sëñ Jili si kàddu yu am solo yi loolu macha allah sa door ak si li nga xamante ni mooy jëmmi Serigne Touba si Ibrahima Fall nga xamante ni li am solo mooy si Baye Fall muy tërbiyu donc te loolu si nekk ci ñun war na koy bàyyi xel muy tërbiyu la am solo te tërbiyu ak te tërbiyu bu mu sa bokk lay bi diin waaw kon sëñ Jili Fall ñu bëgg a xam daal sëñ Jili ak baatub laa ilaha illallah na ubbil nu si tur yàlla bi nga xamante ni mooy kàllaama bi am solo bi nga xamante ni ku ba dégg sa xel dem si Maam si Ibrahima Fall donc nag bëgg na ñemel nu si baatu bi laa ilaaha illallaah sëñ Jili Fall laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah La ilaha illallah La ilaha illallah Abu Rijal La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha
ilaha illallah faal abu rijal la ilaha illallah la ilaha faal illallah maam sera faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sirifo Fall Aydara bayum naar ya nu ginde la ilaha illallah maam Sera Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bakk naa la Faal te yaay daan mbër fa diwaan lay bëre di Sidi Ibrahima Fall koy tudd bu baax. jërëjëf sëñ Jili Fall ndeysaan si turu yàlla am solo la xam tu ma dégg xam ni si xol la jógee waaye si xel lay dellu muy baatu laa ilaaha illallaah xamante ne tu ma xam ni li mooy baaxu Baay Faal yi di ñaanal baax si Assane Fall naar taw sa suñu borom doole ay leeral yàgg si sëñ Amdi Xadi nga xamante ni moom day jëwriñ si Baay Faal di siyaar si Moussa Fall nga xamante ni si njabootu Sëriñ Mbàkke Fall la bokk di siyaar si Basiru Alxuraan suñu wasila ñaan suñu borom doole ay leeral taam si barkeem Sëriñ Fall Tanel ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Fall yëpp Sëriñ Cheikh Fall Coppe waaw di siyaar am mbégte kontaante nag si suñu bàyyi bi nga xamante ni ñoom pour ku leen xam ni seen lépp Cheikh Ibrahima Fall di waajur si sëñ Jili Fall bi nga xam ne yaakaar naa ne ku xam seen démb ak seen tay nga xam ne seen lépp dañ ko jox Sidi Ibrahima Fall lamp waaw dina xamante ne mooy talaatay Cheikh Ibrahima bi nga xamante ne dañoo ñëw fii si daara sëñ Jili Fall mii pour dégg tur yàlla nga xam ne moom nekkul luy fartaatu waaye lu doon la moom sëñ Jili di am mbégte kontaante bu baax a baax si baatu laa ilaaha illallaah soo sëñ Jili loolu jàllee ñoo xam sëñ Jili moom mën noonu xam ban année ak ban waxtu seen dugg si tur yàlla yi ak ban yëg dam si baatu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam comme li nga wax sànq rek maanaam ñun daanaka boo xoolee li ñu nekk nii maanaam sunu liggéeyu waajur la man damaa jàpp ne ñun tàmbaleegunu ndax moom mii ñi ko xam wax dëgg yàlla ñi ci bari saay su ma dajeek ñoom ci àll bi suñ ma laajee kan mooy sa waajur wu góor su ma leen waxee sëñ Ndongo mooy sama waajur wu góor liñ ma ci tegal mooy mënta ñàkk lu mel nii waaw mënta ñàkk lu mel nii moo tax ma xam ne ñun tàmbaleegun kon moom ci ab liggéeyam la ñu ne ñu ñaan suñ borom gën ko fee yàggal ba mu fekkee suñu njëriñ ci barkeb Seexul Xaddim waaye nag maanaam comme damay delluwaat ci comme ni ma la ko waxee sànq rek daara ja maanaam lii day loo xam ne dañ cee juddu màgg ci yeru ci xamuñu lu dul lii ndax sëñ Amdi Yaasin moo ñu ci teete gannaaw suñu waajur yi ba mu ci waxtaanee ak moom bañ déggoo ci maa ngi fàttaliku jamono bi ñuy nekk ci daara ja am na benn taalibe sëñ Amdi Yaasin boo xam dafa wàññeeku mu ngi dëkkoon Ngiraaneen jamono boobu ñu ngi ci kuréel bi waaye maanaam benn kuréel lañ defoon bi ñuy tàmbali ñu dem ba ci biir ñu xaaj ko def mag ñi ak ñi ci topp ak ñi ci toppaat waaye maanaam comme li lay xamal ni maanaam lépp loo gis rek maanaam lu mënta ñàkk la daal maanaam comme dafay am loo xam ne maanaam lu suñu borom namm la daal maanaam ci leeral sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom mooy xalifa sëñ Amdi Yaasin Fall tey ñu ngi koy ziar ba di ko ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te wér ko ak rakkam yëpp rek nga xam ne daan kuréel léeg-léeg buñ kuréelaan ba noppi buñ ñëwee dañuy woo benn par benn ku ci nekk mu nag damaa bëgg nga dem taxaw fële ci miiru ko sëñ Abdou Borom der bi foofu di yëkkati xasida waaw loolu nag la maanaam dama jàpp ni lii moo taxoon mënu koy def loo tey jii lii la ci jublu woon waaw te dëj boobu ma lay wax it maanaam ban ca ñëwee yàlla dogal ñu jàng alxuraan jàng xasida ba kuréel ba noppi dafa yónni benn ndaw boobu sëñ Amdi Yaasin moo ngi fi moom sëñ Fall doonul xalifa sëñ Amdi Yaasin mu ne boo demee neel bàyyi ji li mu jël micro mu barkeelu waaw nga xam ne dama jàpp ni comme yooyu noonu maanaam lii rek lañ ci jublu woon ñu doon waajal bu baax a baax nga xam ne ca daara ja lañ ko dooree bin ñëwee fii yàlla suñu borom suturaal ñu maanaam suñu borom may nu kàttan gannaaw suñu waajur ji di ñu soññ fuñ toll di ñu xamal tamit fan jógee fan bàyyi ko ak fan jëm saa su nekk diñu soññ di ñu wax li ñu war a ñax maanaam di ñu jaarloo tamit fi ñu war a jaar moo tax boobu ba tey ñu nekk ci di nam na bi waaye lii moom li wérte wóor mooy xam naa ne jàpp naa ni moom ay jamono yi 2003 2004 daal wala 2002 2003 daal jamono yooyu daal jàpp naa ni moom ci la mbir mi di soogay door daal dëgg-dëgg waaw
waaw alhamdulilah. ndeysaan jërëjëf sëñ Jili ndeysaan si kàddu yi am solo waaye si leeral am solo ji ndax xamante ne tu si nekk di ab Baye Fall taal bi war nañ faral di bàyyi xel si jaar yu am solo yooyee ñu fexee di jaar si yoon bu baax di dox si lu baax di wax si lu baax rawatina bu ne njabootu Cheikh Fall na wala ñu lay xool di namu si yow maam si Ibrahima waaw di am mbégte kontaan bu baax sëñ Jili si sëñ Fall Fall nga xamante ni ndeysaan moo xalifa sëñ Amdi Yaasin mu sëñ Amdi Yaasin Fall ñu ñaan sax doon doole ay leeram te tam si barkeel si am di nga xamante ni ndeysaan day jàmbaar si tur yàlla moom tamit waaw sëñ Amdi waaw taxaw bis ba am solo ndeysaan waaw jërëjëf waaw ñaanal ziar di ko jox wàcc ci la sa waa ji nga xamante waaw wér na tur yàlla am solo bi ku baax la mu am mbégte cofeel si moom wallaay dëgg la ndeysaan émission donc mu am si lay fa ndeysaan kon wér am nañ mbégte saa bàyyi ak mboolem ñu ni bàyyi xel fii Tour Vision TV waa àdduna rawatina fii diwaanu Sénégal dina xamal ni fii ñooy si émission donc maam si Ibra Fall ak Serigne Saliou si daal mu dalal ndaanaan lu am solo si barke la ilaha mu sëñ Jili Fall si turu la di jàmbaari Cheikh Ibra Fall waaye di jàmbaari Serigne Fall na nekk na koo xamante ni wallaahi bi ma ko séenee si turu yàlla dama am mbégte la sëñ Mourou Fall Fall waxal ne ab Baye Fall boo ko séenee war na xam ne te Baye Fall la bu ñëwee bu waxee war na xam Baye Fall la waaye bu ñëwee war na xam Baye Fall la alhamdulilah ñaan si doole si musiba alxuraan alhamdulilah sa ndaw alhamdulilah boole ñu rakk yeeg mag yi lay taal si soppee xel yëpp alhamdulilah maam Cheikh Fall alhamdulilah waaw kon sëñ Jili ñu bëgg a xam ne ndax sëñ Jili moom am na ku ñu roy si turu yàlla yi moom sëñ Jili waaw turu yàlla yi nag moom daanaka de xanaa ci mag ñi rek waaw moom daal xanaa sëñ Cheikh Ndoye daal ci leeral Baye Cheikh Ndoye ndax moom daanaka ñun jamono bi ñu ne ci daara ji moo tax ñu ràññee maanaam dëgg-dëgg Sam Fall daal waaw moom moo tax ñu ràññee ko Cheikh Amdi Yaasin Fall jàmbaar ñibbi na Baye Fall Sidi Birahim Fall Baye Fall sëñ Jili am na mbégte lool nag alhamdulilah suñu yaay bu yi nga xam ne waaw ngeen féete ni seen bi wax alhamdulilah am mbégte na xamante ni foo di seen ndajem Baye Fall si yaay bu yi seen wet waaw seen lépp waaw moom mi sama tante la moom borom kol gu ñuul gi waaye kooku sama yaay ja la sama yaay ju baax la te am ci ñun ak cofeel lool moom it suñu dëkkandoo la kër gi ñu dendal la dëkk suñu maam Binta Jenn ak sa tànnaasi waaw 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 incha allah. di ñaanal loolu Cheikh bi la. sëñ Jili bi ñaanal ko. waaw ndax li nekk. daa yomb. waaw dëgg la. daa yomb si jamono ji. ndeysaan wala fii si sawo. wallaay dëgg la. waaw kon émission donc maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Saliou si Tour la fii si Tour Vision TV. waaw ñu dalal sëñ Jili Fall ndeysaan si tur yàlla yu am solo yi. ak bëgte lool sax. am kontaante lool. di ñaan si barke la ilaha illallah. yal na yàlla ful lépp dafa jaay yëpp. si doole maam Cheikh Ibra Fall ak si ba alquran. waaw ni àndaata sëñ Jili ba tey. di wax sëñ Jili moom. ku dégg xam ne moom baatu laa ilaha illallah moom. Baye Fall bi mu door waaw dina baax bu toogee rek.
Baye Fall li mu doon ndeysaan lu mu wane tay la ba ñëpp gën kon ñooy ñaan fii gën jante li Madina Baye Cheikh Ndoye ñu gën ko foofee barke maam Cheikh Fall amiin amiin waaw kon seen jili ñu bëri na xam ndax seen jili moom ba mu dalee sikkal ba tey ndax mos naa defal lu ñu wax trip daal boo xamante ne yaa ko dëggee sa bopp wala tamit yaa ngi ci aw yoon wala daal am na ba pare loolu ngay lay waaw day mel ni nag moom amagut nag ci sikar si waaw njàngum xasida mi moom jotoon nañ cee am ñaari clip waaye turu yàlla wu sikar si wax dëgg yàlla ñu ngi koy bëgg lool waaye nag saa borom dogalagu ko waaw ñu ngi koy bëgg lool nag bu baax te di ci woo ñëpp it waaw ñëpp it ñu jàpp ci murit yëpp rek waaw waaw kon tam mbirtaante ak kontaante bu baax seen jili nga xamante ni dégg nga li mu wax yéen waa soppee Touré Vision TV ak soppee baatu bi laa ilaa waa xamante ne bi nga xam mooy télé maam Cheikh Ibrahima Fall ak yéen na léppam si Touba Cheikh Fall la kon jàngkat yi nga xamante ne ñoo fi nekk di jëmbal liggéeyu Cheikh Fall bi waaye liggéeyu Cheikhul Khadim bi na leen bàyyi xel di leen jàppale di leen taxaw si seen man a seen tartal man mën leen liggéeyu Cheikhul Khadim bu baax a baax si anam bu ko bëggee si baatu maam Cheikh Ibrahima Fall kon daal yéen ñi bàyyi xel télé bi ngeen xam seen jili bi daal bëgg naa di trib laa ilaha illallah te yéen nag laa bëgg leen jàpp si waaw waaw jaar leen seen daaj waaw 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 sa mujjantal la dinañ joxe numéro bi yëpp incha allah dañ leen mën a jàppale si jàngkat bi nga xamante ne suñu sañoon fu ñu si dégg ab jàngkat bi dégg si tàggu yàlla dina si bisi ba alxuraan waaye di am mbégte kontaan nag àndaat leen si émission bi nga xamante ni mooy émission talaata Cheikh la bu xam talaata Cheikh bi xam ne lu maam Cheikh Fall fontal la ndax bis bii di bisu talaata su ma juumul si la Cheikh Fall ñëwoon si àdduna waaye si la ñu doon àjjana kon bisu talaata daa am solo waaw kon ñu ñaanal ñëpp tawfeex ak tey di siyaar suñu technicien suñu cameraman bi nga xamante ni ndeysaan mën na la def lool di siyaar si Moustapha Diagne en passage di siyaar mbooleem Touré Vision TV yëpp di leen ñaan yokkute barke maam Serigne Fall waaw comme suñu jili danoo gis nag maanaam mbooloo mi ndeysaan surtout yaay booy yi ñu bëgg a xaman daal yow sa diggante fii la nekk xamante ni mooy Gunaas ndax am nañ fi kuréel ba fi taxawal wala dayra boo xam ne wala am na si dayra boo bokk ñu jëmmal la deel Cheikh Fall wala la deel Cheikh Khadim bi ndax man nu see yaatal dañ see soññiwaat mbokk jullit ak mbokk taal yi nga xam ne ñoo ni bàyyi xel si diwaan Touré Vision TV bismillah waaw sëñ Saliou ñoo ngi rafetlu bu baax kaddu yi macha allah am na solo comme ni nga ko waxee rek kooku mujjee yegg si yéeg mooy sama waajur bu jigéen soxna Diarra Fall ñu jaar ñëpp rek waaw dafay mel ni nag am nañ daayira fii boo xam ne mu ngi tudd daayira jamaatul xidma la tudd te ñu ngi ko doore woon ci kër sëriñ bi kër sëñ Amdi Yaasin am na benn leeram goo xam ne moo ngi féete bi Sërif Assane Fall muy rakk ci sëñ Fallu moom ma doon wax sànq moom fii la féete wax dëgg yàlla diñ ci jàppale bu baax it dëgg yàlla fi la ñuy yëngoo ñun ñii ñëpp daanaka ak yeneen mbokk taalibe bi xam naa bis bi ni mu demee sax moo tax waaye konoon dana gën a yaatu te chaque talaata la ñuy répété fii ci kër gi waaw chaque talaata dañ koy dundal fii ci kër gi même jour yi dañ koy dundal kasaalik ndax ñun comme ni ma la ko waxee fii kër sëñ Assane la waaw ñun biñ juddoogul la fi lii newoon ñu judd nag saa borom dimbalinu maanaam gën kaa yokk daal ci leeral ndax sëriñ bi maanaam ay mbiram daa amul kanam ki ginnaaw kanam rek waaw moo tax waaye lépp daal maanaam suñu waajur la rek waaw ñu ñaan suñu borom gën ko dolli wér bu baax a baax waaw waaye daal ci gàttal daal am nañ kuréel bu ñuy yëngoo fii tudd jamaatul xidma te dañuy sikkar dañuy kuréel dañuy tudd yàlla waaw dañuy jàng alxuraan yi loo bëgg rek waaw bawun dara waaw kon ñu def noonu rek waaw waaw laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Baay Faal abay maam say njaay laa ilaaha Seex Ibra Faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah dabay maam say njaay begum jaam ñi yawa laa ilaaha Baay Faal Seex Ibra Faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Mustafa Faal ndegam Yàlla Baay Faal Seex Ibra Faal laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah
rasulillah khairul anbiya Mustafa ya ba Cheikh Ibrahima la ilaha illa la jambar ñibbi na la ilaha illallah rasulillah la ilaha illallah la ilaha illallah addi Sidi Ibrahima Fall rasulullah itu sallallahu alayhi wa sallam itu bu baax de baatu laa ilaaha illallaah am solo bu ko dégg xam ne sa xol dina tooy lool moom du yàlla baat bi dañuy dundal waaw baat bi dañuy dundal lool alhamdulilah ndax wax yàlla ko xam sëriñ Basiru Fall alxuraan nga xam ni dañ daan toog dinu tuddloo yàlla waaw fajal ba didd ba ca ak alxuraan ji waaw yitte woon daal sa jili pour maanaam ay cantat wala pour génn yan bunt ak yan condition lay jaar ba mën a yokk seen jili moom waaw xam naa ne képp koo xam ne moom daf ñëw ittewoo rek xam naa ne bu ko defee day woo comme ñii nga xam ne ñooy suñuy jëruñ di suñuy kilifa ndax ñun amaana ñoo ne ci kanam waaye am nañ ñoo xam ne fi mu ne lii ñuy def nii ñoom ñuy toog ñooñu ko dàq fuuf gën nu koo xam waaye nag amaana am na loo xam saa borom moo koy def waaw waaye képp ku ñu soxla rek boo wootee comme ci ñoom seeni numéro rek ci kattanu yàlla ñun moom dañ naanu jugal rek ñu jug waaw ñun amul lu ñuy commandé ba lu ñuy xaar daal ñoom rek la ñuy déglu ku ñu soxla rek waaw waaw dañuy jëkkante waxtu yi ndax jëmm jooju nañu wax ni sa ménagère wala kenn sew xam ne sa jëwriñ la ndax mën na am ay kàddu si moom ndax mu mën a joxe numéro am mën a waxtaan ak ñun ba mën bu fekkee tey koo xamante ni say jiili day génn si àll bi wala si biir dëkk bi yan condition lay jaar pour mën a jot si Njili Fall moom waaw aja bisimilah xam naa kon sëriñ jox sañ ndongo wala sëñ Bas rek aussi Abdoulaye rek a'uuzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine bismillahi taala kon asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaar bu baax a baax mbokk taalibe yi ñu bokkal jataay bi yëpp ci jataay bu taaru bu sell bu rafet bi te murita lool bay faale buñ ci jiitalee suñu waajur yi toog ñu jaar ci bunt bi ñi suñu bàyyi ndongo mi nga xam si maam moo njaboote njaboot gi yëpp macha allah di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal tawfiq Sëriñ Tuubaa ci doole Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci barkeb sëriñam ba mu doon liggéeyal muy naar Kawsara Sërif Asan barkeb sëñ Amdi Yaasin mu baax moome